mu mel ni mbokk mi dafay laaj ci istuwaaru jëmm ji ñuy wax Iwaj ibnu Unq abul Amaliq mu di jëmm ju nga xam ne jëmm ju yéeme la ci ni ko yàlla bindee ba dangay wax ne bi àdduna sosoo ak léegi moom rek la yàlla bindee ni mu mel, amul benn doomu aadama bu yàlla bindee noonu. ñu ne histoire-am nag yaa ngi koy fekk ci tawreet wala yaa ngi koy fekk ci al asfar al qadima mu di téere yahud yi, mais histoire-am ñëwul ci alquran. kon amul dara lu ñuy tegtaloo ci alquran ci histoire jëmm ji ñuy tuddee Iwaj ibnu Unq nga xam ne mu ngi dëkkee woon Palestine. mu mel ni histoire-am daanaka jullit ñi nanguwuñu ko ndax dafa bari lu ci wuuteeg alquran, moo tax nanguwuñu ko. bu ñu duggee ci biir waxtaan wi yooyu yëpp daañu ko ci feeñal. wax ne ne yaayam mooy awwalu zaniyatin fi taarix, jigéen ji njëkk a njaalu ci kaw suuf, kon moom doomu njaalo la. tabaarakallahu yéeféer la itam, yàlla mayoon na ko bind boo xam ne daanaka musu ko may doomu aadama, ndax wax nanu ne guddaayam rek àggoon na ci 20 junni ak ñett ci xasabam. xasab mooy diggante loxoom ak concam, buñ dee natt guddaayam dana tolloog 20 junni xasab ak ñett. wax dëgg yàlla loolu logique nangoo ko. kooku ñaata mètre la, ñaata mètre la ci kaw? ay junni mètre la ci guddaayam. moo tax boo dee xool histoire am daal daf ci bari loo xam ne logique nangu ko, xel itam du ko nangu. wax na ne itam dund na ci ay at lu tolloog 3000 ans, mooy 3 junni at dund na ko. kon daal Iwaj ku yéeme la woon tabarakallahu. wax ne ni guddaayam ak njoolaayam taxoon na bu bëggee naan dafay arrêté xiin yi, dëngal naan ba màndi bàyyi mu dem. bi maanaam moom daawul naan ci ndoxu suuf yi, moom ci xiin yi ci asamaan lay dëngal di naan, ndax tabarakallahu njoolaayam ak yaatuwaayam. ku punkal la woon te rëy. ñu ne itam bu bëggaana lekk dafay sëgg ci géej gi rek napp jën ya gën a mag, bu siggee ci jant bi la koy wàjje, tabaarakallaahu ci la koy lakke ba mu ñor mu daal di lekk. waaw moo tax ñu ne bu bëggee naan istawqafa saxaaba fa shariba minhu wa yashwi alxiitaan fi shams. kon kooku nit ku yéeme la woon. dundoon nag yonent yàlla Nuux alayhi salaam, waaye gëmu ko woon, ndax wax ne ne bi Nuux Seydina Nuux di yett gaal gi sax doon na ko wax ne ko waaw yow sa bool bu ndaw bii ngay defar lan la, maanaam sa këll su ndaw si, sa leget gu ndaw gii ngay defar lan la. nu wax ne ko gaal lay defar. wax ne ne daan na ko jàppale ci di ko buddil yenn garab yi nga xam ne Nuux dana ko soxla pour defar gaal gi ndax dooleem. nee na looloo tax
gëmuloon yàlla, wante bi Nuux defaree gaal gi ba noppi dugal ci ñam ci war a dugal, moom bëggoon naa ñëw dugg ci gaal gi. Seydina Nuux ne ko yow ku yàlla rëbb nga, ndax gëmuloo yàlla kon mënoo dugg ci gaal gi. waaye punkalaayam ak rëyaayam taxoon na moom deewul ca mbëndu yonent yàlla Nuux ma, ndax wax ne ne at tuufaanu balaga rukbatayhi, maanaam li yàlla taw suuf fees ko, moom bi mu taxawee taw bi ci ay óomam la ndox mi toll, moo tax mënu woon a lab. tabarakallahu. mu mel ni dund na ak yonent yàlla Nuux, ginnaaw si gi dund na ak yonent yàlla Muusa, ndax Muusa sax moo ko rey. bi nga xamante ni yàlla dogal na ñu yónni yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba mu mucc ci pexem Firawna, daa di xar géej gi. bi mu xaree géej gi nag tabarakallahu nekk di dox, ca la waxoon nag nitam ñe ne leen yàlla nee na ngeen dugg ci dëkk bii di Jérusalem, ngeen xeex ak ña fa nekk, mën a occuper dëkk bi mu leew leen. mu ne yaa qawmi udxulu al ard al muqaddasata allati kataba allahu lakum wala tartaddu ala adbaarikum fa tanqalibu xaasirin. ba ñu duggee ca dëkk ba, Seydina Muusa alayhi salaam tànn ci ñoom ay nuqabaawu, tabarakallahu, ci famille bu ne yebal la. ba ñu demee ñoom di xool waa dëkk ba pour mën a xam nu ñuy def pour xeex ak ñoom, Iwaj ibn Unq mi la ñu dajeel, mu for leen fekk mu ngi taxan, mu for leen daal di leen boole ci sayu mattam. tabarakallahu. moo tax ñu ne waqa'u fi asri Iwaj al-Jabbar. bi mu leen foree ñëw ci jabar ji ne ko ñii kat dafa mel ni dañoo bëgg a ñëw ci sama doom yi xeex ak ñoom, ndax booba Amaliq yi ñoom ñoo dëkkee Jérusalem, gëmuñu yàlla. léegi nag jullit ñi ànd ak Seydina Muusa war a def jihaad, dugg ci dëkk ba xeex ak ñoom pour occuper dëkk ba, dugal leen ci lislaam, ba pare nag tabarakallahu mën a doxal foofu seen lislaam. bi nga xamante ni wax na ak soxnaam si ne ko ñii kat dama leen a for ci yoon wi, dafa mel ni dañoo ñëwoon di indi ay ci suñu dëkk bi, léegi nag li ma bëgg daal mooy seet àll bu ma leen sànni rek, joggate leen, nappaaje leen ba ñu dee ñoom ñëpp. ndeysaan soxna si ne ko déedéet, bul def loolu, bàyyi leen ñu dellu. bu ñu delloo ba nettali li ñu gis, du ñu dellu seeti mukk ne dañuy xeex ak ñun ci dëkk bi. moo tax ba leen Iwaj bàyyee ñu dellu si, Muusa daf leen wax ne leen li ngeen gis bu leen ko nettali seeni mbokk, ndax bu ngeen leen ko nettalee du ñu dugg ci dëkk bi guerre ak waa dëkk bi, du ñu jihaat ak waa dëkk bi. xam nga yahud dafa yàgg dëgër bopp. yahud yi daal di trahir Muusa, kenn ku ne ba nga demee ci sa famille wax nga leen ne leen waa dëkk bi de rëy neen rëy goo xamante ni mënuñu jihaat ak ñoom, dugg ci dëkk bi daal xaru la, Muusa daf ñu bëgg a rey. kon nag ñun ñëpp nañu d'accord ci benn kaddu, te mooy nañ ko wax ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila fa inna hahuna qaaidun. àndal ak sa boroom ngeen dem geeri, ñun ñu ngi toog fi di leen xaar. punkali nit ñi tabarakallahu
kenn rek xajul ci ñun. fekk boobu yàlla leen doon nattu rek, bu ñu duggoon ca dëkk ba itam def jihaad ñoom ñooy gañe. Iwaj moomu yonent yàlla Muusa alayhi salaam moo ko rey, ndax bi nga xamante ni jóg na pour saay-saaye yonent yàlla Muusa ak nitam ña, dafa yenu xeer woo xam ne bu leen ko dóoroon rek Muusa ak ñamu àndal ñépp fa la ñuy yem. ba mu yëkkatee xeer wi moom Iwaj tiimale ko yonent yàlla Muusa ak ñamu àndal, nga xam ne xeer wi tabarakallahu ëpp na quartier, ndax montagne bu rëy la buddi. wax ne ne yàlla ci mbaaxam yebal na picc mu nga xam ne picc mu rëy la, mu am kàttan. picc mi moo ñëw ci begam bi, maanaam ci begam bi sàllam woowu ci la toje xeer wi, def ko ñaari xaaj. xeer wi nag daal di rëcc ci loxo Iwaj, bu la neexee nga ne Iwaj wala Awaj wala Uwuj. ba xeer wa rëccee nag dal ci kaw bopp bi, dal ci yaram wi, daal di écraser damm yaxi Iwaj, mu daal di daanu, tànk bi damm. picc mi daal di ñëw ci yonent yàlla Muusa ne ko Iwaj de dafa leen naroon a rey, waaye daanaka rey naa ko ndax écrasé naa ko ba mu nga tëdd. yonent yàlla Muusa war a ñëw pour doggali ko, mais wax na ne Seydina Muusa alayhi salaam bi mu ñëwee pour rek tabarakallahu mën a doggali Iwaj, tabarakallahu tëb na, dégg nga, distance bu gudd pour mën a yegg ci dojjoor yi, pour gën ko mën a dóor ba jekkali ko. tabarakallahu mbokk yi, kooku moo di Iwaj. yonent yàlla Muusa moo ko rey ci li yahud yi bind ci seeni téere, wante bu dee ci l'islam moom histoire bi d'accordu ci, nanguwu ko, saxalu ko. ndax bu fekkee dañ ne dund na ci jamono yonent yàlla Nuux alayhi salaam te gëmu ko, kon warul woon a mucc, ndax Nuux mbooleem ña weddi woon yàlla weddi ko ñépp, yàlla daf leen rey, kenn desul. ndax Nuux ci boppam moo ñaan yàlla ne ko rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara. yàlla may ko loolu, daal dina ko yettal gaal, danaa wàccee ndox moo xam ne dana rey képp ku weddi yàlla. kon bu fekkonte ne histoire bi dëgg la, kon Iwaj mi dafay daal di dee, ndax yéeféer la woon, gëmuloon yonent yàlla Nuux. yàlla waxaat ci suratu Shuara ne fa anjaynaahu wa man maahu fi lfulki lmashxuun, aya 119. summa agraqna baadu lbaaqin, aya 120. yàlla nee na fa anjaynaahu, ñun yàlla muccal nanu Nuux, wa man ak ña nga xam ne gëm nanu maahu ànd ak moom fil fulkil mashxuun. summa agraqna, topp ñu labal ñun yàlla baadul baaqin. waaw, nee na baadu gannaaw ba ma leen musalee, nee na ma labal albaqina ña des ñëpp, kenn muccul. kon nag aaya bii dàq na histoire bii di histoire Uwaj wala Iwaj ibnu Unuq. kon tabarakallahu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, yahud yi moom buñ leen weddi buñ leen dëggal.
waaye nag lépp luñ la indil nga xam ne dafa wuuteeg alquran bu mu ëpp bu yeboo rek nga teg ko fële rek ca ñag ba. waaw moo tax daanaka daañu ko am na kutubu tafasir yoo xam ne indi nañ ko bind nañu histoire am tabarakallahu, waaye nag taxul ñu gëm ko à 100%, ndax daf ci bëri yoo xamante ni daal dafa xaw a yéeme lool, daf ci bëri yoo xamante ni daanaka yu xaalifu al aql wal mantiq. moo tax ñu ne qissatuhu ukdubatun tamma tadaawuluha, nee na qisaam fen la woo xamante ni rek def neen ko léebu mag ñu njëkk ña tabarakallahu mu warum réew ñu koy nettali ba mu mel ni ba réalité la bu am, wante tabarakallahu manees na koo déglu noonu rek tabarakallahu di ko wettali ko ci jataay yi ci waxtaan, waaye nag bu mu tax nag nga gëm koo gëm a gëm ba foog ne kii la, ndax wax dëgg yàlla dégguñu yonent bi nettali ko, gisuñu ko itam ci alquran benn yoon alquran junj ko. waaye nag soo demee ci al asfar al qadima wala nga dem ci tawreet bu yahud yi da nga fa gis histoire yi, waaye nag xam nga ñoom seen téere yooyu dañ cee soppe lu bari. kon tabarakallahu mbokk mi lii la leen la doon tabarakallahu leeral rek ci histoire jëmm ji di Iwaj ibn Unq, nga xam ne tabarakallahu ni ñu waxee ay mbiram daal yéeme na. teewul nag yàlla moom lépp la mën. waaw yàlla moom amul dara lu mu tële, tabarakallahu. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.